Linger, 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 linger konda dafa jëlal ci gënaaw dëkk bi di format ñaan dafa dégg ay bal yu dal ak pande bu bare ñu riir wut ci dëkk bi mu daw ñoo fekk ma fi ma tudon di noppaliko mu wax maka motax ma wolu leen linger legi naka ci fexé linger li ci fexé moy sama fexé ben fexé mo nga lay doon to duma ci taw duma ci delu gënaaw dina duggal jigenu ndeer yeb ci juroom ñaari nit tan leen bañu nekk doom genné sétane mi nga xamanteni jigen ju ndaw la linger mbarke ja man linger barka ja jambaru jigen yi fi ci diga walam goj rawati nak ci diga ndeer pe man linger barka ja ma dak noni bay xosum fayor ñu xamni ñi lan doon dak duñu ay goor ay jigen nañu man linger barka ja duma setan noni di delu ci di dugg fi ci bir ndeer di ñu japp di ñu def jam duma ka ma sanangu ndax suma ka nango damay wacce sama sidi xosum ëlëk man linger barka ja damay bañ di bañ ba sangok suuf man li ngeen barka ja ma jigen ju man goor ala tay leer yaay to san la kom yaay boy takulen taxaw tay san liggey suñu rew jom kanam tay san ala tay leer yaay to san la tay san kom yaay boy takulen taxaw tay san Nay san salata inder yaay cho san la Nay san dom yaay boy takulen taxaw Nay san liggey suñu rew mu jom kanam Nay san salata inder yaay cho san la Nay san dom yaay boy takulen taxaw Nay san liggey suñu rew mu jom kanam Nay san jambe Sabab nu len ñaan ci yalla ndaysan mu may ñu ndam ne len amin ndaysan